nikaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waa groupe toppukaa bi ci Facebook bi gis nañu ñu leen dàqa toppukaa seen kaa mi ngi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi ñi yoon tegagum loxo ci mbiri affaire ne na tuuti tey ji ci suba journal bi nee nañu ca lañ leen war a defeere ca kanamu procureur bi te it nar na am ñeneen ñu leen ci nar a fekk ndax topp gi ñu leen di topp ñoom waa toppukaa jeexagul enquête bi waa division cybersécurité di def ci ñoom yu bari yu nekk ci enquête ba l'Observateur xëy na di ñu ko baaxee bokk na ci Kiné Anna Diop ak Rokhaya Dabatine yi tamante ca kanamu enquêteur yi Fatou Diop di benn femme bu am ñeen fukki at ak juróom-ñeent maanaam 49 ans am jëkkër ak benn doom di commerçante moom yéenekaay bi nee nañu weddina démb ne musuta créé ab groupe ci Facebook bi xale bu jigéen bii di Thioro Diouf am ñaar fukki at ak juróom-ñeent di journaliste ca Walf TV moom it yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb ci kanam ab avocat di maître Aïssata Tabara ba wax na enquêteurs yi li mu def ak li mu deful nee na leen membre la ci groupe Toppukaa 221 ak ci groupe bii di Kaay Ma Déy la ak profil bii di Thioro Maxu Mandela moom Thioro Diouf biir buy metti moo tax enquêteurs yi arrêté auditionné gi ñu ko doon auditionné ndax nee nañ dafa ëmb bu toll ci juróom-ñaari weer moo waral mu toog biir bi jëm ci la ko enquêteurs yi libéré nekkoon na dellu si waat tey infirmière bi di Rokhaya Dabatine ndaw si di Ami Cissé Mbaye li ñu wax alkaati yi ba ñu leen di enquête l'Observateur yegge nañu ko ba di ñu yegget li Moussa Aaj wax ci ay publication yu am ci Facebook bi jëmoon ci avocat bi di Maître El Hadji Diouf ci ministre Pape Malick Ndour ci Mamila Linguère ak ci Ndella Madior Diouf mbiri maraboutage ci ay joueurs yu nekk ci équipe nationale football bu Sénégal feeñ na ci enquête ba am na benn commerçante bu tudd Mame Bassine Niang jàpp nañu ko ca Thiès fa la ñu ko jàppee am na it beneen étudiant bu jigéen boo xam ne ca Bambey fa la alkaati yi dem jëli ko ñu jël libération xooli beneen cas bu yéenekaay yi xëy jël tey mooy cas bu Sidi Ahmed Mbaye libération nañu moom Sidi Ahmed Mbaye dañu ko arrêté woon démb ba garde à vue ko ginnaaw bi ci lañ ko libéré ci ngoon gi convoqué waat ko li mu def moom Sidi Ahmed Mbaye libération nee nañu mooy dafa encaissé lu mat 10 millions ci benn waay bu ñu daan Abdou Nguer ne ko damaa yor ay vidéo yoo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo ci nekk di def yu bon soo ma joxee 10 millions ma jox la vidéo yi Abdou Nguer jox ko 10 millions Sidi Ahmed Mbaye jox ko ab clé US boo xam ne dara nekku ci dafa vide journal bi nañu bi ko waa section recherche bu kees jàppee démb di ko enquête moom Sidi Ahmed Mbaye nangu na ne moo inventé lépp ngir bëggoon a encaissé Abdou Nguer tir bi nañu moom Sidi Ahmed Mbaye daanu na vidéo yi saay-saay yu mu ne da ko yor ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr te du dëgg loolee moo ko daaneel keneen ku yoon daaneel démb mooy Bassirou Diomaye Faye secrétaire général bu parti Pastef tuumay outrage à magistrat diffamation ak doxalin wu mën a salfaañe afi nit ñi moom la ko juge bu deuxième cabinet bi gàll ba ñu mandat dépôt ko dem Le Quotidien nañu impôt et domaine ga muy liggéey syndicat ba fa nekk fas nañu yéene soobu ci defante ba teg seen plan d'action boo xam ne lañ ci jub na ci jàppale Bassirou Diomaye Faye mi ñu mandat dépôt démb waaye te sàkku ak wegeel ci liggéeykat ya nekk ci impôt ak domaine ci domaine bu Bassirou Diomaye Faye enquête dina kay bind na ne teg loxo gi ñu ko teg loxo démb tax na ci impôt agent yi jug nañu enquête dina kay mi ngi ñuy wax it ne am na fukki responsable ak juróom yu parti Pastef ak ñetti téeméeri militant yu parti Pastef yu nekk ci kaso bi guddi yu ñu toll fi ñu toll tembe kii di Idrissa Seck tàmm ëpp ko ay buum ci réew mi journal lay fo gis ne Idrissa Seck dafa mel ne ku nekk ci biir Thielmer ne bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar yi ko mere ci wax ji mu fi waxoon keroog fële ca conseil économique social ak environnemental gi mu jiite forondo dig fipp am na fa ne ci fukki membre ak ñaari nekk ca bureau bu conseil économique social ak environnemental juróom-ñett ci ñoom ñoo amal forondo bi li ñuy naqaru ci Idrissa Seck nee nañu moo di waa ji dafa am ak jot ba mu ëpp boole cekkit li muy absenté dafa bari Le Quotidien nañu ci jamono ji secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar di ñaawlu doxalinu Idrissa Seck ci biir coalition bi ca conseil économique social ak environnemental am na fa juróom-ñetti nit yu bokk ci bureau bi dañoo boycotté réunion bi Idrissa Seck convoqué woon Sud Quotidien jàpp ne moom Idrissa Seck ay fanam ca conseil économique social ak environnemental lu néew ca des daanaka ci sursis ca la nekk fi mu nekk ni yéenekaay bi nee nañu gaañ li ñu bëgg mooy Macky Sall arbitré Direct News nañu étudiants yi bokk ci parti bi di dëgg moo wóor nee nañu li ñu bëgg te di ko ñaan président Macky Sall mooy mu génn réagir wax ci mbiri Idrissa Seck yéenekaay bi nañu ci ndogu bu ñu organisé woon mu newoon ci teewaayu coordonnateur bu jeunes yu parti Rassemblement pour la vérité dëgg moo wóor ak coordonnateur yu étudiants yu parti bi fa la ñu ñaawloo waxi Idrissa Seck yi mu wax keroog muy li mu wax ci candidature bu Macky Sall bi ak li mu wax ci candidature yu boppam nee nañu doxalin wi jekkul jaaduwul rafetul te bu ci président Macky Sall waxul bàyyi ko mu jàll noone mën naa xajamal ànd bi ci biir Benno Bokk Yaakaar wax nañu it ñoom jeunes yeeg étudiants yu parti dëgg moo wër ne gisuñu ci réew mi ab candidat bu gën candidat président Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi 2 kilos hachis ak genn wàll libération ne nañu moom la ñu piégé benn GP bu fekk baax Sénégal bu doon jóge Maroc di ñëw ci réew mi journal bi nañu benn walis lañu ko jox walis bi ñaari kilos hachis ak genn wàll ñoo ci nekkoon moom GP bi xamuloon lu nekk ci walis bi mu yegsee Sénégal ci la waa Awkurtis toppee colis bi di ko topp ba mu yóbbu leen ci cité Fadia ci kër goo xam ne benn doomu Nigéria ak gélem ñoo fa dëkk ñoom ñooñu ñoo moomoon colis bi yéenekaay bi dañu waa Awkurtis ba ñu defee seen enquête fekk nañu ci seen suufu ron lal beneen walis bu defoon ñaari kilos hachis ak genn wàll